auzu billaahi min seytaani rajiim ñu bëggoon a woy Cheikh Mourtala ñu Xaadimu Rasuul ngeen ànd ceeg Cheikh Mourtala seen jàngkatu borom jumaa bi ñaanal ñëpp am jàmm ki barke Cheikh Mourtala. Bismillaahi maa ngi woy sangu bu baax ku mata woy Cheikh Mourtala mi jara woy ci Mbàkke moo bari pexe muridullah i déglu leen ma woy ku baax te gindi leen Cheikh Mourtala Mbàkke mi leen xamal lu baax te koy doxe déglul ma lim fi ay jikkoom waxaale tuuti ci meloom nga xam ne maam jaamoon moom moo maale gaayi fi texe wilaaya moo nga des moom idaaya moo nga yam fa moom xutbu zamawaan moo ne fa moom ku dem mu dem géejug texe xam leen ne kii moo dib sëriñ moo dib murit te am njëriñ te moo doxee ni ab sëriñ waay doxee ba xam yoonu texe Cheikh Mourtala amul morom ba yamba sax gisul morom Sëriñ Bamba mi borom waaw mbégum murid yi sun texe diineem jure gi sell ja moo baax te am na maxraja dongam ya jànge te daara ja jàngal na leen yoonu texe mu am ngërëm te am xorom reetaani leen te saf xorom lu sa mbir rek la ne xorom yow sappi woo daanoona xeek Cheikh Mourtala waaw moo am ngërëm ay si kaw lañ Mourtala Cheikh Mourtala moo am ngërëm bari si sa deexe ba noppi fa lewul dërëm xam ne ngërëm moo gën dërëm moo tax mu gën ñëpp pexe defa nu roog baayam borom toftal ca nag bëgg ko lool koo kaadi xawaadi mu rasool moomam murit yi fi texe dafa nu roog baayam borom toftal ca nag bëgg ko lool ko kadi Xaadimu Rasuul moom murid ya fi texe ci jile waay deesu ko xam nitu kase rek du xam kon nan di gëstu xam-xamama moo gën ci ñun ndax ñu texe ku bëgg lu baax am lu baax ku bëgg leen doo gis lu baax foo telli sa xol du neex yow sax jaroo laaj na ka pexe kii ku ko baña doo am lu neex foo tulli sa xol du neex sa xol di bon dootal lu neex yow man xiyaam doo fa texe Cheikh Mourtala Cheikh Mourtada
Seex Murtada ni mam di mel ci ay sëtëm noonu la mel ci waa këram bay xëy di leen jox xëy dërëm ma jàngal na leen yoonu texe moo defar Alaaji Yanda Joob xamal ko moom yoonu texe may guy ngërëm may guy dërëm Murtada amina amina ne leen amina amina amin ne leen amin ne leen amin ndax njuy texe